بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax na yéen a ngi seen canal Arab TV. ma fàttali leen canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçons gratuites ci fànn yu wuute li si mel ni lugatul arabiya, ilmul nahw ak i'rab, ilmul balagh, ilmul sarf, ilmul arud, mustalah al hadis, ilmul miras. yooyu yëpp insha allahu rabbi am nañ yéene joxe ci ay cours. bu ko defee nag par matière lañ koy def. matière bi bu jeexee ñu doog a jël beneen noon ba ñu jàngale matière yëpp insha allahu rabbi. même bu ñu jàngalewul yëpp tamit insha allahu rabbi dinañ ci jàngale lu gën a bëree bëri. bu ko defee fekkente ne la yow loolu intéressé na la, c'est la première fois tamit ngay tomber ak samay vidéo, maa ngi lay ñaan nga abonné wu, nga dooleel chaîne bi. noo koy doolelee mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, nga partager vidéo ak say xarit. bu ko defee bépp vidéo bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi insha allahu rabbi nga mun see jot. te nag suñu leçon, suñu exercice yi passé moom lañ di continuer, mooy ñu ngi ci tamarin yi. suñu exercice yi passé mooy suñu tamrin bi passé dañoo waxoon ñu jël mufradaat yi ñu def ko jamu taksir. fu mu nekkoon ismu mufrad ñu def ko jamu. léegi moom la ñuy continuer ba léegi ñu ngi yemoon fii nii tey haza dayfun, foofu la ñuy jëlee jëm ci suuf. léegi nag bismillah mu ne haza dayfun, haza dayfun, haza dayfun mooy kii gan la, kii gan la, kii gan la. léegi boo bëggee wax ne ñii ay gan lañ, nga bëgg kaa wax ñu bari, da nga naan haulaai duyufun. kon ismu isaara haulaai nga indi. haulaai mooy pluriel, mooy pour nit ñu bari. kon haulaai nga indi, nga ne haulaai duyufun, ñii ay gan lañ, ñii ay gan lañ. gis nga haza dayfun mooy kii gan la, benn nit. bu fekkee benn nit la, benn gan la, da nga naan haza dayfun, kii gan la. mais bu fekkente ne ay gan yu bari lañ, kon haulaai nga indi, nga ne haulaai duyufun, haulaai duyufun, ñii ay gan lañ, ñii ay gan lañ. juróom beneen bi mooy mu ne haza zamilun, haza zamilun, kii sama àndandoo la, kii sama collègue la, kii sama xarit la, bu fekkee kenn la. léegi bu ñu la waxee nga def zamilun bi nga def ko jàmm, nooy wax? da nga naan haulaai zumalaa'u, haulaai zumalaa'u, haulaai zumalaa'u mooy ñii ay xarit lañ, ñii ay collègue lañ, ñii ay àndandoo lañ. gis nga haza zamilun mooy kii àndandoo la, kii xarit la, kii sama xarit la, wala kii xarit la. léegi zamilun bi xam nga ismu mufradu la. léegi bu ñu la waxee nga def ko jamu, kon jamu taksir nga koy def, nga ne haulaai ngay jël nga def ko place haza bi, nga ne haulaai zumalaa'un mooy ñii ay xarit lañ, ñii ay àndandoo lañ, ñii ay collègue lañ. voilà. mu ne fii haza faqirun, haza faqirun, kii faqir la mooy ko amul alal, kii faqir la mooy ko amul dara, ko nekkul patron. waaw. mu ne haza faqirun, kii faqir la mooy amul dara, amul alal, ku bëriwul alal la ñuy wax faqir. haza faqirun, kii faqir la mooy bëriwul alal. soo ko bëggee wax faqirun bi xam nga ismu mufrad la, nga indi haza faqirun. léegi boo bëggee wax ne ñii ay faqir lañ, da nga naan haulaai fuqaraa'u, haulaai fuqaraa'u, ñii ay fuqaraa'u lañ, ñii ay fuqaraa'u lañ,
ñii ay fuqaraa lañ mu ne fii haza ghaniyun haza ghaniyun waaw faqir mooy pauvre quoi faqir mooy pauvre waaw haza faqir mooy pauvre pour ngeen gën kaa comprendre boo bëggee wax ay pauvre yu bëri da nga naan haulaai fuqaraa ngeen xamee ko noonu léegi mu ne fii haza ghaniyun haza ghaniyun mooy kii borom alal la kii patron la léegi boo bëggee wax ay patron yu bëri wala borom alal yu bëri da nga naan haulaay ngay jël nga def ko ci place haza bi nga ne haulaai aghniyaa'u mooy ñii ay patron lañ ñii ay riche lañ dañoo riche ñii borom alal lañ mooy haulaai aghniyaa'u bu fekkente ne kenn la da nga naan haza ghaniyun bu fekkee ñu bëril nga bëgg a wax nga ne haulaai aghniyaa'u fii mu ne la fi haza sadiqun kii xarit la léegi boo bëggee wax ay xarit yu bëri da nga naan haulaai ngay jël nga def ko ci place haza bi nga ne haulaai asdiqaa'u ñii ay xarit lañ waaw haza sadiqun mooy kii xarit la haulaai asdiqaa'u mooy ñii ay xarit lañ nga xamee ko noonu mu ne fii haza tabibun mooy kii ab docteur la léegi boo bëggee wax ay docteur yu bari kon haulaai bi ngay indi da nga indi haulaai nga def ko ci place u haza nga ne haulaai atibbaa'u mooy ñii ay docteur lañ nga xamee ko noonu mu ne fii haza fatan mooy kii xale bu góor la kii waxambaane la kii surga la kii waxambaane la léegi boo bëggee wax ay surga yu bëri wala waxambaane yu bëri wala xale yu góor yu bëri da nga naan haulaai fityatun mooy ñii ay xale góor lañ ñii ay waxambaane lañ ñii ay xale góor lañ mooy haulaai fityatun kenn ku góor la ñuy wax haza fatan waaw waxambaane bu góor la ñuy wax haza fatan mais bu fekkee ñu bëri lañ da nga naan haulaai fityatun waaw haulaai ngay jël nga def ko ci place fityatun ba léegi fii mu ne haza axun mooy kii frère la kii sama mag la wala rakk wala sama rakk nga ne kii frère la haza axun kii frère la léegi boo bëggee wax ñii ay frère lañ da nga naan haulaai ngay indi nga def ko ci place haza nga ne haulaai ixwatun ñii ay frère lañ haulaai ixwatun mooy ñii ay frère lañ gis nga haza axun mooy kii frère la boo ko bëggee def jamu nga indi haulaai nga def ko place u haza nga ne haulaai ixwatun ñii ay frère lañ
ñii ay frère lañ nga xamee ko noonu mu ne fii haza jadidun haza jadidun haza jadidun mooy lii lu bees la lii lu bees la lii lu bees la léegi boo ko bëggee def jamu danga naan haulaai jududun ñii ñu bees lañ gis nga ñu bees lañ haulaai ñii jududun ñu bees lañ mais boo ne haza kii jadidun ku bees la haza jadidun mooy kii ku bees la léegi boo ko bëggee def ñu bëri danga naan haulaai jududun ñii ñu bees lañ ñii ñu bees lañ nga xamee ko noonu fii mu ne haza mudarrisun haza mudarrisun haza mudarrisun mooy kii jàngalekat la kii maître la kii jàngalekat la léegi boo bëggee wax jàngalekat yu bari kon haza bi ngay indi haula yi ngay indi nga def ko ci place haza nga ne haula'i mudarrisuuna haula'i mudarrisuuna mooy ñii ay jàngalekat lañ ñii ay jàngalekat lañ ñii ay prof lañ mooy haula'i mudarrisuuna bu fekkee kenn la da nga naan haza mudarrisun kii jàngalekat la bu fekkee ñu bëri la nga ne haula'i mudarrisuuna haula'i mudarrisuuna mooy ñii ay jàngalekat lañ nga xamee ko noonu fii mu ne haza muhandisun haza muhandisun haza muhandisun mooy kii ingénieur la benn ingénieur mooy muhandisun nga ne kii ingénieur la léegi nag bu ñu la waxee nga def ko ay ingénieurs yu bëri da nga naan haula'i muhandisuuna haula'i muhandisuuna ñii ay ingénieur lañ ñii ay ingénieur lañ ñii ay ingénieur lañ gis nga haza muhandisun mooy kii ingénieur la haula'i muhandisuuna mooy ñii ay ingénieur lañ nga xamee ko noonu mu ne fii haza fallahun haza fallahun haza fallahun mooy kii béykat la kii béykat la kii béykat la bii sàmmkat la léegi bu ñu la waxee nga def ko ay béykat yu bari da nga naan haula'i haula'i fallahuuna haula'i fallahuuna ñii ay béykat lañ ñii ay sàmmkat lañ wala ñii ay béykat lañ haula'i fallahuuna ñii ay béykat lañ ñii ay béykat lañ haza fallahun mooy kii béykat la haula'i fallahuuna mooy ñii ay béykat lañ nga xamee ko noonu ba tey fii mu ne haza mujtahidun haza mujtahidun haza mujtahidun mooy kii dafa góorgóorlu kii day góorgóorlu kii day góorgóorlu léegi boo bëggee wax ñii dañuy góorgóorlu da nga naan haula'i mujtahiduuna haula'i mujtahiduuna haula'i mujtahiduuna mooy ñii dañooy góorgóorlu ñii ay góorgóorlukat lañ mooy haula'i mujtahiduuna fii mu ne haza muslimun haza muslimun haza muslimun mooy kii ab jullit la benn jullit la haza muslimun kii jullit la kii jullit la léegi bu ñu la waxee nga def ko ay jullit yu bari da nga naan haula'i muslimuuna haula'i muslimuuna ñii ay jullit lañ ñii ay jullit lañ ñii ay jullit lañ j'espère que comprendre ngeen bu baax exercice bi lii nag da ngeen koy bind nag bu ngeen ko bindee nag seen kay si ngeen koy gën a gaaw a comprendre waaw bu ko defee xam naa tey fii dañuy yemale suñu leçon bi balaa moo gudd balaa ñoo ñëw si beneen exercice parce que beneen exercice bi tamit dafay gudd day jël temps kon nañ ko def par ndànk-ndànk moo tax ñu lay ñaan nga dooleel seen bi noo koy dooleelee mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo bi ak say xarit bu fekkee lu ñuy partager fii neex na la na nga ko partager te nga abonné wu haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu